asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar di kontaan bu baax a baax ci seen témoignage ndaxte weer yi yëpp ba ci bis yi yëpp am na ñu ñuy woo dañuy wax ne yow de yow yaa tax suñu sëy léegi fu mu nekk nii neex gannaaw yàlla yow yaa tax sama diggante ak ki may bëgganteel sëy am si ginnaaw yàlla nangam ginnaaw yàlla itam sama feebar bi nangam ginnaaw yàlla sama côté yaram xawoon naa diis ñii naan ma côté wërsëg bi xawoon naa taxaw yàlla dimbale na leen ñi nekk bitim réew wax dëgg neex yàlla sant yàlla rek ndaxte lépp yàlla la da ko jaarale rek ci suñu làmmiñ wala suñu loxo ndaxte ne ñu bëri dañ leen di dimbale liggéeyal leen dara yónnee leen ko ñu def ko ñu ciy sant yàlla nag bu baax ndaxte àddina moo demee noonu ñii dañuy def di gis ñii di def duñ gis waaw mun nañoo satisfaire ñëpp yàlla mu ñu sàkk sax mënta satisfaire ñëpp ñii dañuy am bànneex ñii duñu am bànneex ñii dañuy gis natiija ñii duñ gis natiija waaye nag yàlla dafa ñu tawféex te ñu ngi sant yàlla di ñaan wax dëgg neex yàlla lii mu gën a continuer ndaxte fan yi moom xol sedd na te lépp luñ ci mën danañ ko def képp koo xam ne lépp luñ joxe fii mënoo koo def rek boo ñu contacter ñu déggante dinañ fexe nu ñu si dimbalante ak yéen jiite si yàlla suñu borom incha allah. kon secret bi ma leen bëgg a jox tey muy troisième secret bi si semaine bi muy yaa rahman bii ngay bind ginnaaw boo defee kun bisimilahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim nga bind baat bi ñuy wax yaa rahman bi soo ko bindee si mim bi dama ko yaatal léegi mim bi yow da ngay bind sa yéene maanaam li nga bëgg nga ko bind si français si arabe si olof si bambara si tukuleur yaa xam langue bu la neex bindee ko maanaam yow sa bëgg-bëgg bindal sa bëgg lépp soo paree nag yow ki nga xam ne moom nga bëgg bu dee sa jëkkër la wala sa jabar wala sa patron sa xarit sa rakk sa mag ku mënti doon daal nga bëgg amul moom benn entente benn déggoo ak mbëggeel bu sax te kenn bañ leen a séparé incha allahu rabbi te mu nekk nit ku lay déggal dégg nga ngeen ànd su ko defee da ngay bind loolu ba pare nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim nga lem téere bi soo ko lemee sa buntu néeg nga koy takk yow mi nga xam ne yow yaa koy def lem ko yow sa tur du si bokk bindal turam rek si biir ak sa bëgg-bëgg soo paree nag nga lem loolu takk ko sa buntu néeg boo ko takkee sa buntu néeg nag dégg nga su ko defee day tiim buntu bi daal su ko defee après yow da ngay wirde bi nag lu war a am la amul ay mënuma wirde wala nangam te wirde bi moo koy activé wirde bi moo tax mbir mi mën a am doole kon da ngay wirde baat bi ñuy wax yaa rahman lu tolloog 777 waaw affaire bu gudd la waaye lii moom boo ko defee moom c'est fini jeex na tàkk moom du rate kon ñu ngi leen jox di daje suba jàmm asalaamaaleykum